Sëriñ Bamba du seen mappandoo du seen maas na ngeen déglu bindam bi borom aras maas Sëriñ Bamba du seen mappandoo du seen maas na ngeen déglu bindam bi borom aras maas. loolu mënta nekk yàlla mi nga xam ne moo yor kàttan gépp ci xefex ci mu mën a def sax doxalewul noonu mi ngi defar àdduna asamaan ak suuf ak ci diggante bi ci juróom-benni fan. kon dafa am loo xam ne dafa laaj temps dafa laaj organisation laaj prioriser ko it seet li ci mën a nekk tey ñu def ko tey li mënta nekk tey jii te mën a nekk suba bu subaa ñu liggéey la nga xam ni xam nañ ni ñun buñ ci jéemoon it mënta sotti tey ak suba it loola ñu bàyyi fi ay naal bàyyi fi ay canaux yoo xam ni ñi war a ñëw ëllëg ñëw daan ko yeggale ndax lan bu ñu fàtte ni combat bu permanent la maanaam ba adduna tukki lu baax ak lu bon ñuy opposé moom loolu kese waaye nag mëneesu la bu waree doo defandoo lépp loolu nag moo waral ñu ni ñu nañu tàmbalee ci li nga xam ne xam nañ ni mën naa nekk te it lu mën a nekk su ko defee jullit yi jàpp ma ni sax ni dañuy ñàkk xam seen diine lu jëm ci ibaadaat yeeg yooyu moom nit ñi xam nañ ko waaye masuuliya maanaam responsabilité bi jullit bi am en tant que moom ku nangul yàlla nekk ci jëfu yàlla war a taxaw ci kàddu yàlla kalimatullahi hiya al-ulya war a taxaw ci loolu la jullit ci moom dese comprendre maanaam jàpp nañ ne daal moom kenn ku ci nekk yendoo la woor fanaanee def say naafila fi mu ne yor sa kurus boo xam ne mën naa mat junniy per léegi moom jeex na te fekk na loolu li ngay def lépp sa bopp nga ko defal ndax bu ñu seetaanee fi mu ne suuf yàqu mais loolu ñun ñëpp ci am responsabilité ñëpp ci am responsabilité amul ku ci amul responsabilité bu ñu seetaanee par exemple mbir mi nga xam ne moom la ànd sàmm jikko yi di xeex ñu seetaan mu law Sénégal bi loolu gravité lu garaaw te mbir mi moom am na ba pare da nga may sax benn parenthèse rek ma expliquer programme boobu ni mu demee ndax dafay lu garaaw loo xam ne effectivement li nga wax nit ñi dañoo desee comprendre loolu ni mu demee waaye gis nga buñ ko desee woon ba ki dem ba benn imam dafa ñëw seet si ma ñuy waxtaan mi ngi dégg sama tur bàyyi ko ca fële ca yëmbal damay bañ a tudd turam ñëw am ñu mu àndal ñëw ñuy waxtaan mu ni ma yàlla xam na ni sama koor gii day jéego yi ma dox ñëw seet la ci la ëpp yaakaar ma ne ko ndax lan mu ni ma sama koor gi man ndigalal yàlla la dëgg la na li may def sama bopp laa ko defal ci man la yam su ma wooree yàlla fay ma su ma ko deful maag sama diggal sama borom la waaye lii ñu bokk di taxawee ak lii nga ma fi leeral ma xam ko tey ji en tant que imam ubbi na sama bopp ci ndekete fan laay teg sama tànk ma xam kon lépp ak jaamu yàlla ba tax na kon Sénégal dañoo war a yeewu te xam te gis nga yeewu gi ma wax ni du mën naa ko njëkk a wax boo demee ci xasida bu ñuy wax ilhamu salaam fi zabri an diini lillahi islam te Cheikhul Khadim bind ko ci 1895 avant muy dem ci géej gi Sëñ Touba wax na lii ni Sénégalais yi jéegu leen 1895 laa la wax laataa muy dem ci géej gi at booba Sëñ Touba demagul ci géej gi waaye biñ ko jàppaloo bu mu gisee tubaab bi mu waxee ak moom ba noppi rek la daal di bind xasida gi ci xaal la ko bind ilhamu salaam la wax fi zabbi an diini islam ngir lan défendre l'islam mu tàmbali ni alhamdulillahi ala al imani summa ala al islami wal ihsan kon gis nga moom mi ngi sant yàlla te santul yàlla ndaredu yàlla mi ko baaxee ñett yi muy yàlla mi ko baaxee mu gëm ko yàlla mi ko baaxee it mu wommatu di jëfe li ko yàlla digle yàlla mi ko baaxee muy sellal ñaar yi muy iman islam ak ihsan alhamdulillahi ala al imani summa ala al islami wal ihsan wa afdalu salati wa salami ala nabi sababil anami muhammadin al wajibi an yutabaha fi ma atahu min khasara di ko ci teg ba yegg ci wa baxdu fal majus wa nasara saaru li iblisal ghawi usara neen ginnaaw bi ñoom majus ak nasaraan si nee na ndekete saytaane moo leen jàpp def leen ay njàppaan maanaam ci ak njàppam la ñu nekk fi mu nekk nii mu leen di manipuler ni nga toogee ci sa salon yor sa télécommande di bës télévision bi nga xam ni télé bi du mooy soppil boppam waaye yow foo bësee rek mu soppi ko dem ci beneen canal noonu la saytaane di def gaa ñii fi mu nekk nii allahu akbar sa ci nag di ko leeral
leeral ko joxe ci ay misaal yu bari mën naa ci tudd benn rek daan ne yas'awna fi layli wa fi nahaari bi jaanibin li ghadabi jabbaari suñu xëyee ci lu naqari yàlla ci la ñuy xëy suñu gontee ci lu naqari yàlla la ñuy ko kon yaa ngi comprendre projet boobu. waaw agenda boobu ñoom ci lu naqari yàlla ci la ñu nekk ndax seytaane la ñuy liggéeyal moo leen manipuler yow mi gëm yàlla nag waroo nangu ñu dugal la ca loolu. waroo koo nangu. ndax bokkoo leen gëm-gëm. kay waroo koo nangu. waroo koo nangu léegi nag sëriñ bi muy dem nag bay jeexal ci la wax jii ma wax léegi nii. ci yeewu leen yéen sénégalais. daal ni xultu xam nga kon moom moo wax. waaw. munabbihan lakum yaa xawmi intabihu min sakarati nawmi xultu nag wax naa munabbihan je suis un éveilleur de conscience ab yeetekat laa waxul Xaadimu Rasuul de ndax booba doonagul Xaadimu Rasuul waaye munabbih la munabbih ab yeetekat laa la wax Tuubaa day toj bopp laa la wax def ci lu leer nañ. waaw moom kay lu leer nañ ne ab yeetekat laa. maanaam sa bopp la rëll toj ko laa la wax lépp lu ci lëndëm lu nga xam dindi ko def ci lu leer nañ. mu ne ab yeetekat laa. maanaam lu leer nañ lay def ci bopp yi. def ko ci xol yi def ko ci dënd yi. dëgg la. xultu mun na bi am. lekkum yaa xaw mi mun nag ñeel samaw ñooñ. intabihoo yeewu leen. kii nelaw la ñuy yeewu leen ci seen nelaw yu sukuraat min sakarati naw bi seen nelaw yu màndi fi koo gis mi ngi tëram man xamul fu muy teg tànkam ndax lan dañ koo man ne ba dugal ko ci guuta googu guuta googu nag tey la gën a garaaw fi kon yeete boobu dafa mënta ñàkk ci sénégalais yi ñu xam ko sénégalais yi li ñu war a xam mooy ñun ñi nga xam ne nee nañ yonent bi mooy suñu kilifa wutal nañu geneen kilifa gu dul yonent bi koo xam ne si dañu koo leeralul muy république bi république boobu nag moom moo nangu benn agenda boo xam ne Nations Unies daf koo jël dugal ko ci li ñuy wax àq ak yelleefu doomu aadama àq ak yelleef les droits de l'homme àq ak yelleefu doomu aadama gis nga àq ak yelleefu doomu aadama waaw Nations Unies boo seetloo ñoom kuréel gële nga ca des waaw ñoom am na ñaari tolluwaay yoo xam ne am na ca benn bi moo doon bi ñu def ca France 18e siècle 1789 mooy la déclaration des droits de l'homme et du citoyen xam nga ku bind texte boobu ab franc-maçon Gilbert Moutier de Lafayette am kuy laa la wax am kuy ci franc-maçonnerie moo ko bind Gilbert Moutier de Lafayette muy 17 articles est-ce que xam nga ni téere boobu fi mu nekk nii Sénégal moom lañ wax ni askanu Sénégal moom lañ gën a fonk ko alxuraan lii ma la wax demal ci constitution bi yéen a def seen gémmiñ maanaam lii mooy li am xam nga kon ci wax nañ ne yonent bi mooy suñu kilifa yàllaay suñu kilifa waaye ci jëf bind nañ leneen loo xam ne wuute naag lii te leeraluñ ko askan wi boo demee ci préambule bi mooy muxaddima wu constitution bi liñ ci njëkk a wax mooy bi ñu présenté askanu Sénégal rek dafa ne affirme son adhésion à la déclaration des droits de l'homme et du citoyen de 1789 et aux instruments des Nations Unies et de l'Union africaine, notamment de la Déclaration universelle des droits de l'homme du 10 décembre 1940. kon ñun fi mu ne njabootu seytaane seen téere yi ñu tëral. ci la ñu wax ni askanu Sénégal loolu la ñu gëm ci loolu lañ sóobu te loolu lañ nangu. xam nga loolu garaaw. loolu kay sëñ Babacar moom. romb na garaaw. loolu moom romb na garaaw bu garaawoon doo yem mu baax. demal ci constitution bi nga vérifié. waaw. léegi nag ñoom bi ñu tuddee kii nit ne dañ koy jox àqam ak yelleefam dañoo waxoon ci 1948 boobu ni nit ki sañu ñu ko xañ àqam ak yelleefam ci làkk wu muy wax waasoom ci réew mu ab am mel ci am na alal amu ko naka la juddoo yooyu ak ci xalaat yu mu am sax ci wàllu siyaasa ci politique. mais sëñ Babacar loolu foogoo ne jàngum nasaraan mi bokku ci li indi problème bi. foogoo ne jàngum nasaraan bi bokkul ci li gën a posé problème bi. jafe-jafe la ci ndax waxuma la dara Sénégal ñi fi ëpp jànguñu nasaraan waaye ñi fi jàng nasaraan sax ñi ci ëpp fi nekk nii constitution bi sax xamuñu lu ci nekk loolu jafe-jafe bu rëy la. mais kon laxisme bi fan la nekkee carrément sëñ bi. mais ñoom kon luñ jàng xanaa liñ bind bind ñu ci français liñ bind xanaa ñoom bind ñu ci français kon liñ bind
mu ne kon liñ bind xanaa kon ndax bindiwuñ ko langue français comme ñi jàng mu ne comme da nga ñi jàng français comme xamuñu ko mu ne la kon constitution bi xanaa ndax binduñu ko ci français. ah dañ ci français lañ ko bind. waaw. mais kon lan moo tax comprendre nañ ko xamuñu ko wala ñu ko xam te seen tànk wala la. ah kay maanaam ñu ci bëri dañ koo liirul sax ñu jàng français ñu bëri liiruñu ko. ñaareel bi tamit mas ngaa dégg xanaa problème mu droit bu ñuy yëkkati ci réew mi. waaw gis ñu ñetti si kii wax lii kii wax lee kii wax leneen. waaw loolu moom bari nañu ko fi wax moom. droit kay moom daanaka ku ne sax waxoo rek. maanaam ay tappale rek. mais sëñ Babacar laxisme bi fan la nekkee carrément ci population sénégalaise bi bu fekkee ni ñu bari jànguñu français dëgg la kon du ñoom mën na leen bañ a jox toor ci côté boobu ñi jàng français tamit xamuñu ñu bari xamuñu ko léegi lan moo waral kon ñàkk a comprendre bi nga xamante ne ñàkk nañ ko comprendre li nga xamante ni lobby franc-maçon yi ñu ngi koy def ak ñi nga xamante ni ñoo ñu jiite lépp ñu koy teg ci suñu ndodd di wane ni lii Sénégal moo ci d'accord ak yooyu lan moo waral ñu ñàkk conscient ci li nga xamante ni moom lañu suñu dirigeants yi di jiitee. xam nga ñàkk conscient yi. li ko waral lenn la rek mooy ñun dañoo tànn ay nit ñoo xam ne dañoo war ay warkat lañu. ndax bu fekkente ni président de la république tàmbalee def Senghor génnewu ma ci kenn nag Senghor Abdoulaye Wade ak Macky Sall mi fi nekk tey jii. ñoom ñii kenn ci fal sa bopp amul. askanu Sénégal ñoo leen jox cër bi ñu yor. carrément. ñoo jël suñu kàddu jox leen jël suñu alal jox leen ba noppi ni leen léegi jox nañ leen baat doxal leen. kon askan bu defee loolu ba noppi delluwaat ci biiram tànn ci biiram ay député ay ndaw yoo xam ne moo leen yónni jox leen ab yónneen ñooñu da ngay xam ne kon askan wi ñooy seen kilifa ñooy kilifa président ñooy kilifa ñooñu nag laa yaakaar ni ñoo woon askan wi ndax bu fekkonte ni dañ leen a yónni tànn leen ci seen kër yi ñooñu di bind ay di tëral ay règlement boo xam ne si dafa safaanoo ak pas-pasu askan wa benn loolu war la ñaareel bi buñ ko defee ba noppi duñ leen ko leeral loolu war na dafa gën a métti kon jafe-jafe bi nekk Sénégal lii kese la. mooy ñi nga xam ne ñooy fal askan wi ñoo jàpp ni ay buur la ñu am. président Sénégal buur amatu fi. buur moom ca Kajoor ak Bawol ak Siin Saalum la amoon. waaye buur amatu fi république lañ nekk askan wi ñooy buur. président man mi di wax ak yow. ci photo boobu nga doon wax keroog bi policier bi ñëwee bi ñu waxee ba noppi dama ne ko. soo ñëwoon di wax ak sa kilifa da ngay ñëw ci ab yar ngay wax. te sa kilifa ga la yebal muy commissaire ba commissaire central ma ko yilif commissaire central nga dem ci ki yor wàllu sûreté urbaine. sûreté urbaine ki yor sûreté nationale. ki yor sûreté ministre bi premier ministre ak président. juróom-ñaar lañ ci diggante bi man ko président ma nekk ci ñoom man maay kilifaam. waaw yaa kilifaam de. c'est-à-dire loolu la askan wi war a xam. loolu lañ comp loolu. askan wi li ñu war a xam mooy. Sénégal ni ñuy doxalee politique ak ñi ñu jàpp ñii ñuy liggéeyal moo demul noonu foofu la yëf yi foofee. foofu la problème bi nekkee. ndax foofu la problème bi njëkk a nekk. ñoom tamit ñu dikk daal ñuy wax. ñaari yëf yi. ñun ñoo comprendre wul mbir mi mu demee ba nga xam ni tey bu président ñëwoon sax soxlawaat suñu kàddu dañ naan kon yónnee ñu xaalis ñu mën cee waajal. déedéet ñun ñoo koy liggéeyloo ñun ñoo war a génne suñu xaalis sax teeru ko. buñ koy teeru te it lu fi jar taxaw di tàcc moom gisuma ko. walaay ndeysaan ndax ku ñuy liggéeyloo donc. ku ñuy jar ñuy génn ak mobiliser taxaw di tàcc jëru ko. mbirum programme la yow yaay kii yilif réew mi mooy askan wi yow yaa war a wax li nga bëgg su ko defee nga ñëw man de li ngeen bëgg man mën naa ci nangam mën naa nangam. loolu la askanu Sénégal de se comprendre. ñoo amul culture citoyenne. mu mel ne loolu sëñ Babacar médias yi am nañ ci rôle bu rëy parce que ñoom ñoo war a sensibiliser ñi nga xamante ne ñooy askanu Sénégal ak yéen kuréel yu mel nii nga xamante ne seen kuréel yu mel nii ngeen taxawal ni mu demee ni sàmm jikko ak yeneen yi ci aju yëpp mais sëñ Babacar ñu ñëw ci manifestation bi nag ak li nga xamante ne moo jëm ci le 23 mai sëñ Modou kon mais sama laaj bu njëkk foofu rek sëñ Babacar 2016 bi ñuy sensé constitution bi référendum bi loolu opportunité la woon de Serigne Babacar ci seen xeex bi ngeen def nii opportunité bu rëy la woon parce que constitution bi yombul ñu koy laal fii ci Sénégal def naa ku ñëw rek ku falul bees rek moo koy laal def naa ñoom ñëpp jot nañ ko laal ku fi ñëw ba léegi mais ba Sénégalais yi commencé am yeewute ndànk ci wàllum politique ci ni ñu diriger réew mi ba léegi def naa 2016 mooy bu njëkk ñuy laal constitution bu Sénégal parce que année 2000 yi moom boobu fekk na Sénégal yi amuñ gu ñu woon lii ñu am ni ci wàllum
kuy yeewut ak wàllum conscience kon def naa kon 2016 moo nekkoon opportunité bu gën a rëy yàlla def ngeen raté ko ndax jàpp ngeen ne da ngeen amaat ak benn opportunité bu mel noonu wala bu ko gën a rëy. kay. nga sëñ Modou. mbir yi compliqué wul. ñoom ñoo ko bëgg a compliqué di dox ci suñu xel ni Cheikh Anta doon wax. waaye bu ñu ñëwee làkk yi farañte nga daal di tàmbali xiini jaaxle. yaakaar ni dañoo wax lu am njëriñ fekk ñu wax defal wax. est-ce que dafa fekk ni wax nañ ay baat yoo xam ne rek wax nañ ko ci làkk woo xam loolu kese la. dëgg la. damay faral di net ni Senghor dafa mas di def tournée ci Sénégal ci diggante bi ñu daal di ko jox xibaar ni ko président Amical Cabral dafa faatu bi ñu ko waxee fekk na muy def kii mu daal di ñëw taxaw daal ni mais j'ai le regret de vous annoncer le décès du président Amical Cabral nit ñi daal ni way. loolu kenn mësu ko gis moom. waaw non amul problème moo am problème. wax ak ay nit di wax ak ñoom làkk buñ déggul. wallaahi ndeysaan. mu daal di répété waat li mu wax daal ni je vous annonce le rappel à Dieu de notre homologue président Amical Cabral. way. parce que boo xoolee la jox lu président wax rek. ba tey xamal li ñu wax ba tey. chef de protocole ñëw déy ko daal ne ko monsieur le président avec votre respect te nga ko wax ci wolof. mu daal ni ma leen di yëgal gaañu président Amical Cabral nit ni ko inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. c'est-à-dire yooyu bokk na jafe-jafe Sénégal te nit ñi nañ ko def lu am solo la. effectivement am solo. gis nga aw nit sooy wax ak ñoom da ngay wax ak ñoom lu ñu dégg. tey jii su fekkee damaa ñëw bëggoon na ñëw nga may interview boo waxee ma bëgg laa tontu ci mandarin mais man ban xeetu nit la wala ma bëgg a tontu ci arabe wala ma tontu ci leer ban xeetu nit la. dëgg la c'est-à-dire dama laa bëgg a impressionné wala lan dama lay jaay ni la man kat sama xam-xam ni la toll déedéet. nit boo amee xam-xam di wax ak aw askan. li ngay wax laajuñu la ko ak sa xam-xam foo toll ñoo ngi lay laaj message bi nga bëgg a délivrer ak cible bi nga am. yan kën nga koy jaare ak naka nga koy mën a amertir ba nit ñi li ngay jox ñu mën koo consommer mën koo dégg. ndax feedback bi buy dellu si la nga jublu woon loolu nga mën koo waaye soxla woo ñëw di taxaw ci kanam nit ñi jommale ñoon ci waajee ko bari xam-xam. boo noppee yow lan la ñuy jëlee ñoom. le message bi ngay délivrer moo am. canal bi nga koy jaarale ak code bi ngay utiliser te code bi ngay utiliser ajuwul ci yow mi ngi aju ci cible bi ngay waxal. nga xam ne tey man nga maa jox fi mu ne juróomi kenn may wax ak waa marché bi dem université di ko fa wax dem ci lycée ba di ko fa wax dem di waxtaan ak ay xëy na ouvrier benn ci nekk du bokk nu ma koy traité ndax ku ci nekk da ngay seet nit ñi seen i tolluwaay avant ngay tàmbali moo ko fay. donc malheureusement gis nga ñun tey bu président doon wax discours à la nation sax français lay wax. wallaay. man kan lay waxal kan. du ñun ñii kan lay waxal. man maa ngi jógee ci tournée boo xam ne dem naa ci département Sénégal yëpp dem naa mais fu ma fi mën a dem ci réew yi man wolof laay wax nit ñi li ñuy wax li may wax xam nañ. macha allah. kon Sénégal ñun ban jafe-jafe ñun dañoo am problème léegi nag 2016 boobu moo tudd. waaw maa ngi doon expliqué agenda bi di jéggalu ko ci Nations Unies moom moo jël ñi wax àq ak yelleef doomu aadama maanaam dugal ci nguur jigéen. ginnaaw 1990 bi nga xamante ni OMS décidé na retirer de la nouvelle classification internationale des maladies sexuelles am ko génne ko ci feebar yi. li jiitu 1990 nguur jigéen feebar la woon ñoom ci ñoom. 90 ci lañ koy soog a retiré léegi nag tudde ko moom la ñu njëkk a def ñoo ngi ko defee fële ci Autriche de Vienne muy 20 ans pour nos travaux. muy la déclaration et le programme de Vienne. 20 ans au travail pour vos droits. nga xam ni fii waxoon nañ fi am solo ginnaaw gi góor jigéen nag war nañoo liggéey ci ñoom ñu mën a am àq ak yelleef ñëpp amee. document bi ci lañ tàmbali woon liggéey bi 1993. bi ñu demee ba ci 2011. le 15 juin. le 15 juin 2011. ci la Nations Unies jël benn dogal. pour programmer li ñuy wax léegi nag ay nouveaux droits
xam nga waxoon naa la ni la droit de l'homme. waaw 1948 la ko Nations Unies def. waay waay. gis nga nouveau droit yi mi ngi nii. moo nekk nii. waaw ñu ngi koy gis bu baax ci écran. le 15 juin 2011. waay. ci la Nations Unies proclamé nouveau droit yi. exactement lan la wax. Le Conseil des droits de l'homme des Nations Unies a adopté le 15 juin 2011 avec 23 voix contre 19 une résolution affirmant l'égalité entre les hommes, quelle que soit leur orientation sexuelle et leur identité de genre. mi ngi nii 2011. léegi nag 2011 léegi jàpp leen loolu muy nouveau droit. 2011. waay. nouveau droit. gisatul la des si Babacar. 1948. gisatul la des ci image bi defe naa dafa fulu de. bu ci dara tegewul. amatul sa image voilà bisimilah baax ñëw. ok d'accord ñëwaat. waaw bisimilah ñëwaat. foofu li ma bëgg ci comprendre ko mooy. 1948 lañ def li ñuy wax déclaration universelle des droits de l'homme ak yelleefu doomu aadama yi 1948 lañ wax. waaye boole mu ci góor jigéen. léegi nag 15 juin 2011. waay ci lañ def déclaration pour góor jigéen ñi léegi am àq ak yelleef ñoo tamit bokk ci àq ak yelleef nit ñëpp. loolu leer na. leer nañ. muy nouveau droit. bi Nations Unies defee loolu nag dafa am yu mu ci daal di teg ngir léegi nag woo état yi jox leen digal ni la léegi sa constitution da nga ci soppi nangam génn ci nangam. say loi ak règlement soppil nangam génn ci nangam te dëppale ko ak droit de l'homme. ba noppi it daa di jël benn dogal ba mi ngi nekk document bi ndax man lu ma la ciy wax dama la ciy wax lu leer nañ. kay waaw. nee nañu ko. lii le Haut Commissariat des Nations Unies des droits de l'homme moo def document bi en 2012. biñ ko defee dañ cee joxe juróomi ndigal. waaw. benn ndigal bi mooy la. juróomi ndigal yooyu muy warteef la sax obligation muy farata. am na mënut a ñàkk quoi. farata. farata. juróomi farata ci état yi pour ñu protéger ak ak yelleefu góor jigéen. document bi mi ngi xam nga ba ci njëkk ñan la lan la. mooy gis nga 5 obligations juridiques xaw ma ndax dana ko mën a lire. waaw mi ngi waaw ñu ngi koy gis normal kay. juridique fondamentale. 5 obligations juridiques fondamentales des États concernant la protection des droits de l'homme des LGBT. LGBT mooy lesbienne, gay, bisexuel, transsexuel, etc. waaw mooy seen kuréel boobu rek. waaw léegi dañoo am juróomi waxteef yoo xam ni état yi kenn dootu ko ma ñàkk gàll lool li ñuy jëflante sur le plan international loolu mooy li jiitu bi ci njëkk mooy protéger les individus contre la violence homophobe et transphobe maanaam violence fitna bi nga xam ni nit ñi danañ ko yëkkati jëme ko ci góor jigéen ñi moo xam ci wax la moo xam ci jëf la loolu na état yi fexe ba loolu protéger ñi nga xam ne ci ñoom la jëm nañ leen aar góor jigéen ñaareel bi mooy prévenir la torture et le traitement cruel, inhumain et dégradant des LGBT. maanaam nañu fexe ba loolu bu mu amati ba bu kenn waxati ab góor jigéen wax ju ñaaw wala nga dal ci kawam. bu leen taboote daal nañ fexe ba ñetteel bi mooy nañu fexe ba benn yoon ci àdduna bi bu mu toppati ak ngóor jigéen wala góor jigéen dépénaliser l'homosexualité. ñeenteel bi mooy interdire la discrimination basée sur l'orientation sexuelle et l'identité de genre. maanaam nit ki gisin bi mu am ci sëy. waaw te di ko jëfe nga xam ni bokkut ak li ñu xamoon. loola ak xar kanam nga xam ne loola moom la àndal muy orientation sexuelle et identité de genre. waaw ñun loolu nañu fexe ba indi boddee gi nga xam ne dañuy boddi ñi nga xam ne wuute nañu ak ñun ni ñuy sëyee. nañ ko tere ñeenteelu ndigal bi nag ci la Sénégal sukkandiku pour maanaam yaatal mbirum góor jigéen fii ci biir Sénégal. juróomeel bi mooy góor jigéen yi am nañ sañ-sañ ci leen nangul seen. lii moom moo nekk document bii nga xam ni moom laa la tàllal léegi. muy neex livre et écho. waaw. Sénégal bi ñu demee 2013. waay. dañ koo jox téeméeri ndigal ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñett c'est-à-dire li may wax nii c'est très important pour Sénégalais yi xam. kay.
Sénégal dañ koo jox téeméeri ndigal laa la wax ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñett. téeméer. li lay wax ne la ñoom ñi ñu jiite dañ ñuy wax. mooy téeméeri ndigal ak juróom-ñett fukk juróom-ñett yooyu ba tey. te jamono yi sëñ Sidi Mokhtar dafa nekk loola waroon nañ cee waxtaan ak moom. waaw waroon nañ cee waxtaan ak xel waroon kenn ku ci nekk bu ñu mënta waxtaan ak Sénégal yëpp ñoom waroon nañoo xam ndigal yooyu ñu leen jox ak fiñ ci toll. waxtaan ceeg église bi waxtaan ceeg roi du suy waa sacré bi ñëpp kilifa yëpp lañ ci war a waxtaan. ba ñoo ngi joxe ci seen i kaddu joxe ko ci kaddu njaboot nga xam ne ñoom lañ yilif waaye loolu demal la ba tey jii. amul benn xalif général bu nekk ci biir réew mi moo xam ne si xam nga téeméeri ndigal ak juróom-ñett fukk juróom-ñett yooyu nam demee woon. ba fii ñu toog. ba fii may wax ak yow nii laa la wax. ndax man xalifa yi ñoom ñëpp dem naa ci ñoom. nga xam ni kon non seulement wax naa la sànq ni ñoom dañoo ko ndax dañ leen a tànn suñu biir jàpp ne xëy na ñoom am nañ xam-xam ndax tubaab bi leen jàngal yar leen nàmpal leen. ñuy làkkee tubaab ñu yaakaar ne loolu xam-xam la. ba jël leen jiital leen suñu kanam jox leen suñu kàddu ak seen alal ba noppi ñu wor. waaye yemuñu ci dañ ñoo wor lii ma wax it dañ ko jàppale ci biir wax woor bi. macha allah mooy respecté wuñu maanaam teguñu ñu fenn joxuñu ñu place bi. ndax suñu respecté woon am na loo xam ne ba leen cee sóobu dañ ci sóobu ñun. effectivement waaw. Samba Saloum Gaye bu mel ni man nag taxul may wax. waaw waaye tey jii wax dëgg yàlla man ku gisoog sëñ Mountakha am gisoo nga ak man. ñi gisoog sëñ Babacar Sy Mansour gisoo nga ak man. ñu ngi fàttaliku sëñ Mountakha bu ñu fi junjee mbirum constitution bi noonu sax nit ne dañ koo war a xoolaat. exactement. léegi nag biñ ko joxee ndigal yooyu Sénégal nangu na ndigal yëpp ba mu des fukki ndigal ak ñeent yoo xam ne mi ngi jëmoon ci góor jigéen ñi pour nit ñi comprendre processus bi ni muy demee. waaw 2013 Sénégal dafa bañ ni du daganal góor jigéen bañ la def gis nga rapport bi mi ngi nii lu ma lay wax rek aw këyit wu laa lay wax. rapport bii. waay waay 11 décembre 2013 Sénégal bi ñu demee Nations Unies biñ ko joxee ndigal bi yëpp daanaka nangu na ko waaye fukk ak ñeent yi jëmoon ci ngóor jigéen dafa lànk ni lii moom suñu fi xelaatul sax dañ koy nangu ndax bu ñuy dem Sénégal bi Sénégal yi dañu rey. moom lay wax sëñ Babacar nga baaxal ma foofu am naa benn question de. gis nga Macky Sall ma eggale rek nga perte sa question. damay bañ a perdre sama filu. d'accord ah ok léegi 2013 2014. bi jotaay bi jeexee Nations Unies daal ni Sénégal nag mooy kan ba ñu koy digal mu naan ñun kat suñu réew mu Cheikh Ahmad Bamba la dafa am ñoo xam ne dañoo baax dañoo bëgg lu baax te bañ lu bon kon ñun suñ ko nangoo dañuy am jafe-jafe ak askan léegi dañ ko mën a nangu Sénégal mooy kan. dañuy Sénégal moom réew mu yalwaan la yoreel nit ñi bor ba noppi soxlawaat ñu lebal ko sax ay bor mu def ay programme moom ñoo koy financé ba noppi mu taxaw fi naan dafay am lu muy bëgg lu muy bañ. wax dëgg yàlla. néew doole ak tooñ la daal ni léegi nañ ko xoj mu fay ñu suñu bor duñu ko lebalaat suñu xaalis ba noppi ñu téye suñu loxo seetaan ko loolu waral 2014 Obama dikkoon moo tax bi mu génnee ba ñu waxtaanee ci seen biir tëju ndax la ñuy waxante ci biir duñ ko wax ci biti. bi ñu génnee mu ni ko daal yëf yi nañu teggi ay daan yoo xam ne dañ koy war a teg góor jigéen président ni ko pareeguñu ak duñ ko def bokkul de. 2015. lii 2014 la 2015. waaw. président dem fële ca ITélé. xam ngeen ITélé benn télévision bu nekk France. bu nekk France xam naa ko waaw. laaj ko ci mbirum góor jigéen yi mun leen Sénégal am na ay góor jigéen. Sénégal am na ay góor jigéen. journaliste bi ne ko waaw bu fekkee am nañ fa it ñoom sañ nañu ak mboot ay nga xam ne ñoo leen di jàppale. fekkati seen kàddu ci penc ak woote ci mbir mi def campagne woote ci ak ngóor jigéen kaay leen dugg ci ak ngóor jigéen ndax sañ nañ président ni ko waaw sañ nañ mu ne ko sañ nañ ko mu ne ko waaw sañ nañ ko. mbaa dara du leen ci fekk buñ ko defee mu ko xamuma ndax dara leen ci fekk am déet en tout cas leen ci fekk du bàyyikoo ci gouvernement bi. seen diggante ak tamit gouvernement bi dina leen porter di leen ko loolu nag moo waral nit ñi war a am woyof xam ni ak état yi réew yi bokkuñu ku ñu jaar bokkuñu démb bokkuñu ñu ñuy doxee bokkuñu ñu ñuy tey kon su fekkente ni yéen mbirum dépénalisation homosexualité dafa agsi tey yéen ngeen lijjante ko ci ak loi nit de dañoo soxla ñu muñal leen jox leen temps léegi loolu tamit damay soxla damaa bëgg ngeen déglu ko xaw ma ndax dinaa leen des homosexuels parce que nous, rien qu'aujourd'hui, l'association de défense des droits des homosexuels au Sénégal aurait pignon sur rue, la possibilité de s'exprimer, la possibilité de faire campagne.
Ils sont libres de le faire sans aucune difficulté. Alors, ça, je ne sais pas s'ils auront des difficultés ou pas. Avec le gouvernement, c'est sûr. Est-ce qu'ils n'auront pas de difficultés avec la société? Parce que c'est une autre affaire. C'est pourquoi je dis encore une fois, les gens doivent avoir la modestie de comprendre que tous les pays ne sont pas les mêmes. N'ont les mêmes histoires, n'ont pas les mêmes évolutions. Et chaque pays a son propre métabolisme. Ça, on le voit aussi au plan politique. Alors, si la question de la dépénalisation de l'homosexualité se pose, en France, vous l'avez réglé d'une certaine manière par une loi, mais ailleurs, ça prendra plus de temps. dégg nañ ko mu mel ni sëñ Babacar lii tamit répété waat na ko keroog ci ndaje mi ñu doon def ci G20 bi ñu moom ak Emmanuel Macron ak Angela Merkel. bi ñuy wax la SNEC ah. daa mel lu mel ni tamit waxaan na ko keroog bi muy def ci keroog bi muy def ndaje ci moom ak Angela Merkel ah. document bi loolu gis ñëw de. waaw waaw. ba 2020. waaw waaw waaw. waaw 2016 ba 2026. ndax lii du plus de temps 10 ans. waaw 10 ans la de waaw. mais plus de temps la muy la stratégie nationale pour l'équité et l'égalité genre nga xam ne bu ñu yeggee ci 2026 Sénégal bootee dootu fi am kenn dootu boot bi kenn sañ-sañ bi nga fi am sañ-sañ bi ma fi am moom la fi góor jigéen bi am li nga fi sañ ci génne daayira bi génn jàng sa xasida sunu mbokki tijaan yi maanaam def xadrat juma wala ñu wasifa suñu mbokku catholique yi dem ci église ba def seenu jaamu ak ñi nga xam ne si ñooy fidèle noonu la jigéen bi di amee sañ-sañ boobu ci biir réew mi te kenn saytu koo bot yi discriminé mooy doo bañ a jëflanteeg moom maanaam si kenn dootu ko bot yi doo ko bootee quoi loolu moom lañ wax ci document bi loolu amee nag li nga doon tudd sànq soog a dikk 2016 2016 waay puisque ndigal yi léegi Sénégal nangu na ko ba def ci document léegi li muy njëkk a soppi mooy soppi constitution bi loolu moo waral fi mu ne li taxoon ci soppi constitution bi loolu lépp du woon loolu ndek di leen nationalité bi joxoon la moo tax ñu raaxaale ca yeneen yëf 15 points yi ñu joxe woon yëpp xam nga xoloon nañ ci sax intangibilité laïcité ba xeex nañ ci ba waaw ban dindi ko dindiwaat waaye point 4 bi moo doon la reconnaissance nouveau droit aux citoyens mooy genre bi non nongul nit ñi am ak yelleef yu yees ak yelleef yu yees yan la Sénégal yi ak yelleef yëpp am nañ ko ku bëgg a wax sa xalaat wax ku amul la naqari boo bëggee grève ku bëgg a bay ku bëgg a sàmm ku bëgg a napp ku bëgg a tukki ah Sénégalais yi ku bëgg a génn sa diine sax génn sa ku bëgg a jóge ci lislaam dem jeneen diine sañ nga ko yoon may na la ko yoonu Sénégal ku bëgg a jóge jeneen diine ñëw ci lislaam sañ nga ko yoonu Sénégal may na la waaye Sénégal ku bëgg ku tere lii rek la mooy bu fi kenn doon taalibe bi yonent ba noppi di naan da ngaa bëgg a jéeree lii la constitution bi léegi nag ak yelleef yu yees yooyu boo demee ci article 25 alinéa 3 bu constitution bi xam nga lan la wax dafa wax ni tout citoyen est tenu de respecter scrupuleusement la constitution les lois et règlements notamment d'accomplir ses devoirs civiques et de respecter les droits d'autrui droits d'autrui mooy kan képp kuy doom bi sénégalais na nga tegoo li constitution bi wax loi ak règlement bi def li wax sa digganteeg réew mi ba noppi te nangul keneen ki àq nga ma jëleef keneen ki mooy kan wax dëgg yàlla xanaa amul tur moom keneen ki mooy kan te lii mi ngi ci article 25 bu constitution bi ci alinéa 3 ba keneen ki de war nañ ko gaaw xam lañ ko kon ak yelleef góor jigéen dugal nañ ko ci kay ndax keneen ki ci bokk góor jigéen ci la bokk keneen ci la bokk léegi bi loolu jàllee 2017 ñu daal di soppi rek daal di indi benn loi bu bees ñu koy wax code de la presse ci article 18 bi pour la première fois ñu bind ci góor jigéen mu leer naa ñu day ñu wax ni le journaliste et le technicien des médias doivent respecter la dignité humaine, éviter toute allusion par le texte, l'image et le son à l'appartenance ethnique ou nationale d'une personne, à sa religion, à son sexe ou à son orientation sexuelle.